yow mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal su rafaa daane nga mbëri soog a dem sa tur wi wenn rawu ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit kenn gënu ko sa jikko nag kenn du ko am ñu ngi doon topp boobaak léegi seen télévision Touba Kane TV ni ñu ko baaxoo defee dem nañ ci ziar bi ba ñëw xam ngeen ne avant ñuy dugg ci biir ziar bi lañ commencé ak alxuraan ji waaye ba léegi ñu ngi ci njàngum xasaar ak alxuraan ji jeexagul ñi nga xam ne ñoo koy taxaw mooy sëñ Bada ak sëñ Mamour Gueye ak sëñ Bada Njëriw ñoo fi nekk di taxaw alxuraan ji ak njàngum xasida yi xam naa ginnaaw bu ñu leen nuyoo mbokk yi seetaan fii ci Touba Kane TV dañuy jox sëñ Bada mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan bu ko defee ñu ñëw moom ci njàngu alxuraan bi nan lañ ko taxawoo sëñ Bada asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum asalaam wa rahmatullah aouzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam mbokki talibé yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen xamal ne ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikhouna Kane Touba Kane mu Alaaji Mudu Kane Touba Kane moom Serigne Mouhamadou Kane Touba Kane sëñ Mor Warax dafiy defal bis dafiy ñëw ngir bis bi nga xamante ni bu tedd bi nga xamante ni amuñu lu dul moom muy bis bi nga xamante ni moom la Serigne Touba fanaan si fii ci guddi tey di Isreen Muharram ci dëkkam bu sell bi nga xamante ni moom la gën a bëgg ci àddunaam mu fanaan si fi tey moo tax ñu ñëw fii tey ngir màggal ko incha allah. waaw jërëjëf sëñ Bara xam naa ne kon dañuy ñëw directement rek ci liggéey bi nga xam ne ngeen koy seetoog léegi xam naa ne màggal gi jombul ni ba ngeen commencé alxuraan jeeg léegi yàgg na waaye jamono bi nga xam ne ñu nekk ci bis bi samedi tey jii di bisub màggal gi naka ngeen commencé alxuraan suba ak léegi bi nga xam ni commencé ngeen ko suba ak léegi naka ngeen àndee ak mbokki taalibe yi durus ak ñi nga xam ne ñooy jàng ci seen doxalin ak liggéey bi nga xam ne moom ngeen seet. jërëjëf am na solo mu mel ni bis bi moom alxuraan moo ko tax a jóg ndax day bisu ñaan la boo xamante ni danoo am ndigal ci sunu sëriñ Cheikhouna bu nu woon saa su bis bi ñëwatee na ngeen lu ngeen jàpp nañu ko bàyyi dem ci njàng alxuraan bi ak xasida bi alxuraan gi nag ban ko tàmbalee yàgg na daanaka ñun daal ban duggee muharram rek lañ commencé woon ci suñuy groupe whatsapp di wàcc kaamil li ñu wàcc kaamil nag lim ba bare na lool waaye tey ji moom teel nañoo ñëw fii ci suba li commencé 8h ba jamono yi nga xam daanaka 2h jot na ñi ngi jàng alxuraan ñi ngi jàng xasida ñi ngi sama ginnaaw bàyyeeguñu jukki bu jeex ñu jël beneen ba jàng nañ ci lu tolloog ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett jàngagu nañ ko te xam naa bàyyeeguñu xasida nag moom seenu lim mën maa xam ni mu toll ndax aji bind ji mi ngi bind xasida yi xam naa su noppee daañu joyal li nga xamante ne moom la jotoo jàng ci ay xasida mu mel ni bis bi day bis bu teel boo xamante ni dañ ci am yéen ñun ñëpp rawat na waa kër Cheikh Mouhamadou Kane Touba Kane góor ñaa ngi fi jigéen ñaa ngi fi mag ñaa ngi fi ndaw ñaa ngi fi ñëpp nag dara ittali leen du dundal bis bi ci njàngum alxuraan njàngum kaamil te incha allah guddi gaat ni ñu ko continuer nii lañ ko continuer ci programme guddi gi incha allah. jërëjëf mel ni suñu Bara xam naa kon bu ñu ñëwaatee tuuti rek mooy fii njàngu alxuraan bi bu jeexee jot na ni dañ di commencé xasida yi ba bët set. loolu naka ngeen ko doxalee programme boobu. noonu lañ ko no programme boobu daf mel ni man maa ko yore dañoo bëgg bu 3h jotee rek am na ay kuréel yu loo war a mat juróomi kuréel tout tànk yoo xamante ni kenn ku ne di nga jël lu mat 40 minutes ngir jàng ko fii ci gamal bi incha allah suñ ci noppee nag jant bi soo nu ñëw ci mag ñi nga xamante ni maanaam ñoo gën a am xibra ci liggéey bi lu mel ni que Serigne Abdou Karim Diaw ak Serigne Abdou Ndiaye Sikirula ak Serigne Cheikh Diouf ak Serigne Samba Gueye ak Serigne Amadou Ndiaye bu ko defee incha allah ñooñu nag ñoo fas seen fanaan guddi gi commencé ci timis ba set incha allah noonu lañ ko bëgg a doxalee ànd ak nag durus bi nga xamante ni nag dañuy ànd ak moom saa su ne durus xasida bi moom bëccëg gi guddi gi yëpp ñoo ci yem dañuy ànd ak moom ba set incha allah bu ko defee ñoo am ci ngërëmu sëriñ bi moom lañu wut yàlla nañ ko ci am ci barke Sëriñ Touba noonu lañ ko bëgg a doxal di sant bu baax nag Touba Kane TV rawat na yéen ñi nga xamante ni yéen a yor programme bi ak sëñ caméraman ñi ngi lay sant bu baax di lay gërëm di sant mboolem ñi nga xamante ni personnel Touba Kane TV lañ rek di leen ñaan tawfiix
Touba Kanam ca kanam incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërë ngeen jëf mbokk yi doon topp boobaak léegi Touba Kane TV ñu ngi fii ci Darou Khoudoss ba léegi kër sëñ Modou Kane ñu ko baaxoo de ànd ak mbokk yi ñu ngi fii ci waañ bi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite wàllu liggéey bi ñu ànd si ak sëñ Mourtala Ndiaye ak sëñ Abdou Fatah Ndiaye ak soxna Coro Diaw ak soxna Coro Diaw soxna Maguette Gueye ñoom ñu lañ àndal fii ci waañ bi kon xam naa ñu njëkkanteeg waxtu bi ci mbokk yi ñu seetaan ñu jox sëñ Mourtala wala sëñ Abdou Fatah mu yëkkati kàddoom ci mbokk yi nga xam ne ñoo la bokkal waañ bi liggéey bi dem ba léegi mën nañu ngir taxaw magal gi sëñ Abdou Fatah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ñu ngi leen di nuyu bu baax di la delloo siyaar bu wér di sant bu baax rek ci mbégte mi nga xam ne ni fi ñu fekk ñun ñëpp mu mel ne ku di murid rek koo man di doon sant daf laa war. ndaxte Seexul Xadim daf ñoo waxoon ñaanal ñu sunu borom na ko wax di xawaa ijal la si ne daamoo fi xidmati wax ab loxu maaraamoo fajal ma aaje gaay yi nga xam ne ñëpp ñu ngi may liggéeyal kon ba muy ñaan loolu ñun fekk na boobu tàmbaleegun di ko liggéeyal bis bi nag ku ko xamul képp moo koy ñàkk bañ a teewe ndaxte Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa waxoon ne dëppoon na ci sunu borom ne ko képp koo xam ne fanaan nga fi ba bët set da nga set ak i bàkkaar comme na nga judd gane woon jamono daan ne nit deful lu gën bis bi jot nga ciy bañ a teew àggoon na ci sax ba ne ku ci yor ñaari mbubb suñ demee ba bis ba boo yorut paas na nga jaay benn ba paase ko ba ci des nga sol ko te ñëw mu ne yooyu yëpp bu demee ba gàntal ci yow bu guddi jotee na nga topp yoon wi nga xam ne moo jëm Touba ak dëkk boo mën di nekk dox ba fa sa doole toll nga taxaw ñaan say soxla doo ko dëpp kon kooka kenn amul ak fayam bis bi nag dafa doon loo xam ne nii lépp loo xam ne ci cant la rek mbégte berne ak jaamu yàlla moom lañ ko fas yéene dundale jaamu yàlla gi nag dañ koy tàmbalee ci bu waxtu julli jotee ñu jéem koo julli alxuraan jotee ñu jàng ko xasida jotee ñu jàng ko leneen li ci des mooy bu berne jotee ñu jéem a dund ci berneel nit ñi parce que danoo wax ne buñ doon laaj biñ ko toppee day histoire bu gudd li nga xam ne mooy li gën mooy lekk gi nga xam ne nii taw féexe na la ba nga mën koo jëfandikoo sa coowul bakkan ba mën a jaamu yàlla suñu borom kon ñoo ngi jégalu kàddu yi dañuy bañ a guddal allahumma dinaa ilal haqq wa taraxati mustaqim wa salaamu aleykum mbokk yi nga àndal boobaak léegi subaak léegi ñu taxaw wàllu wàññi. waa ñu ngi leen sant bu baax a baax ndaxte boo xoolee day mel ne tey rek nga leen gis wante yàgg nañ fi depuis lu mat bis bi dellusi boobu ba léegi fi la ñuy xëy kenn du ci sonn kenn du ci tàyyi nii nga leen gisee rek noonu la seen xol yëpp mel
ndax tey bi ngay laaj dañ la demal woowi Abdou Fatah te ñoom ñëpp samay mag lan ñii samay yaay lan kon loolu bennoo moo ko waral ndax bu leen neexoon rek dañuy jël kenn ku ne daan ne kaay ma wax wante bennoo moo tax ñu koy jéngante ñoom ci seen bopp ba mu egsi fii nii nga leen gisee ci naaj wi buñ tekkee seen laxasaay yi yaakaar naa bagage yëpp dana fas yéene bàyyi ba mu delluwaat ci seen borom ñu doog a teg seen laxasaay. jërëjëf sëñ Abdou Fatah xam naa ci ñu ñëw ci jigéen ñi rek soxna Maguette xam moroomi jigéen yi nga xam ne moom nga àndal mën na ni bu ko sëñ Abdou Fatah waxee léegi boobu ba léegi ngeen ànd ci waañ bi naka ngeen gisee seen doxalin ak seenu liggéey ci biir bis bi nga xam ne lañ nekk di màggal Daaru Xudoos. asalaamaaleykum wa rahmatulah di sant yàlla rek di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu waajur jiitu suñu borom yërëm leen te yeex ñu di leen ñaanalaale ci bis bi di leen fasaare suñu borom yërëm leen tàbbal leen ci àjjana firdawsiya ñooñu ci jiitu ñooñu woon yoon wi ba tax ñu nekk ci yoon wi ba nëgëni di leen ñaanal bu baax nag waaw ñu ngi jaajëfal tam kii Abdou Fatah li mu wax dëgg la ñun ñëpp dañoo mànkoo nekk benn ngir bëgg gun bëgg sëñ bi moo waral ñun nekk ñëpp benn waaw loolu mu wax moom rafetlu naa ko lool macha allah damaa mënut a wax nag kon na jibal kàddu gi soxna yi tam ñu ngi kontaan ci ñoom bu ñu leen soññee bu ne ayca nu ne ayca lu ñu yëkkatee ñooy yëkkateendoo ñooy tegandoo saa su ne rek ñooy xàccandoo di dóorandoo man mi de daanaka ni maa ci gën di gone de waaye nag xeebuñu ma fenn lu mën a doon rek teg nañ ma ca yoona man nangu ko lool nag am naa fi ay ndey am fi ay mag mais tëréewul maa ngi ci kanam di sant yàlla bu baax nag waaw ndax xeebuñu ma waaye maa ngi ñaan suñu borom defal nu gudd fan ak wér buñ mën a suñu borom kattanal nu ban mën a gën a dem ca kaw ca kanam di ñaan suñu njaboot aw na ci barke Seexul Xaddim waaw jërëjëf. jërëjëf soxna Maguette soxna Thioro xam naa nga sànni ci ay kàddu rek. ah bisimilah rahmaani rahiim noo ngi sant mbooloo mi ñëpp ndax man seen ndey laa maa ngi jiitu waaye ñoom ñëpp maase na ma ak ñoom maa ngi sant yàlla ak yonent bi sant Serigne Cheikhouna Kane mi nga tax ni sonn kenn ku ne yàlla bu sa ñaq réer waaw bis bi ñu teewee ñun yàlla nu yokk ñun ñëpp te bañ a wàññi ko ñëpp di ñaanal sunu kilifa yi ca yemal xiyaam yëpp su fooy ci seen kaw. incha allah jërë ngeen jëf kon mbokk yi ñu àndoon di ànd ak ñun subaak léegi fii ci Touba Kane TV kon ñi ñoo nekkoon di saytu wàllu waañ bi nga xam ne moo la ñuy defaree xéewale ngir mu dem ci gan yi ak kilifa yi kon ñu ngi leen def dëgg daje ci kanam incha allah rabbi ñu àndaat ak yéen ci yeneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. yow mi ñu tuddee Moustapha yaa jëf lu jommal su rafaa daani nga mbëri soog a dem sa tur wi wenn rawu ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit kenn gënu ko sa jikko nag kenn du ko